أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم lii mooy téereb sëriñ alxaaji bi tudd jataayi texe xaadimul xadim moo koy dajale ngir leeral lenn ci ay dégg-déggam ci yenn waxtaan yi. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila yawmi din. ginnaaw loolu lii waxtaani Sëriñ Tuuba la xaada lahu allahu maxtaar lahu ulaika al xawmu laa yasqa jalisuhumu is yaksibuna al muridina saadati. ñu ñëw ci ñàngalem sëñ bi kon. am na ku mas a bind Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu ab bataaxal di ko wax ni jox na ko boppam bu wér. bi ko sëriñ bi jàngee ba noppi wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ni ko lii muy wax mi ngi mel ni yow mii nga dem ba waalo jënd fa am lu bi nga ñëwee ba ci yoon wi ñu jur doom yi di la laxasu naa la moom ñu. loolu mooy gàttal gi, siiw na wér na lool ci beneen nettali. lu mooy mbooloom juri kër wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim awnaka yaa mu'inu wa bika nastahinu. am naa dégg gu bëri ci biir nettali bi ci njëkk moo di Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaaloo daa jënd nit ñi te ñooy ñi ko topp ci boroomam ci ak jaamu yàllaam. bu loolu amee mooy waral ku am dara ci ak leer yàlla dalee xamal ni moo la moom, kon mel na ni jébbalu mooy nangu sang moomeel wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaaloo mas naa wax war ngeen a sant yàlla. mi ni daa am ku ko laaj nu ñuy sante mu ni leen da ngeen naan alhamdulillahi alladi hadena li haasa daa di jëmale baaraamam bu tedd ba ca dënnam ba muy wax li haasa. siw na képp kuy sant yàlla am na xéewal goo gis ba tax nga di ko sant, moo xam daa nëbbu wala daa feeñ, moo xam daa bari moo xam daa tuuti. ku nekk ab jullit nekk ab murit boo seetee xéewal gi gën a rëy ci yow moo di Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu. bu ñu xoolee waxtaan wi jàll léegi danañu xam ni ñun dañu ñoo tinu ca yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba mu tin ñu door a ñëw. kon bu ñu ñëwee adduna li ñu war a njëkk war moo di xam kii ñu yàlla booleel ak ni mu ñu dimbalee doog a fexee jëm ca bëggam ga ci ñun. ak bëggam it du wuuteeg bëggu yàlla te ñu xam ni fu ñu mën a toll ci am xel wala ak wilaaya sëriñ bi weesu na ko. kon li mu ñuy digal moo ñuy jariñ, fi mu ñu awale mooy yoon wa wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu nee na ku mokkal xasiidak ihfas li wajhikal karimi kullaman ba mu jeex deretam ak sa deret jaxasoona te dootuñu teqali ko. siiw na wax ju neex a dégg te naqaree dégg. képp ku deretam jaxasoo doo tàbbi sawara, waaye cëy boo mooyee yàlla subhanahu wa taala faaw mu raxas la ba nga seet wécc. bari na lool yu ñuy jàmbat te li ko waral dañoo boole Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu ak lu bokkut ak moom. sëriñ bi léppam leer la, ku laal ci ak lëndam dara faaw nga gis ko. fi mu ne am na yëf yoo xam ni ku dul am murit la gën a jig ci am murit wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu nee na naaru góor wi jëm àjjana lii mooy ay yéreem. teggin mooy tegga, tiis mooy tarkada, muñ moo di lab ga, noppi moo koy womat, tabe moo koy yefal, jàmbaara koy war. siiw na waxtaan wi am na tuuti ay wuute ci ni ko ñenn ñi di nettalee ba tax na ba tey ñu xam ni tarka mooy ak buum. sëriñ bi xaada lahu la maxtaar lahu dañoo bëgg a xamal ni bala ñoo dugg àjjana faaw ñu am ay teggin bu wér tey muñ tiis yi, ndax àjjana ay tiis képp moo ko wër. li feeg jàlloo tiis yooyu doo ca tàbbi. xuffatil jannatu bil makaari. tiis ak muñ danoo ànd, moo tax sëriñ bi sësale leen. noppi ak tabe dañu lay dimbale bu baax a baax ci man li ñu la sant
yi yëpp nag ku ko xoolaat xam ni jafe na lool kuy bëgg dara yi àdduna du ko gaaw a man moo tax mu ni jàmbaara koy war yàlla nañu yàlla dimbale wallahu aalam. lii mooy xutbab Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ci fasub sëy. alhamdulillahi alladi ahalal xalaala wa xaramal xaraama wasalaatu wasalaamu ala man bi barakatihi wa jaahi yuniluna allahu tabaraka wa taala xayra maram sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al axyaari al kiram amma baad faqad xataba fulanun fulanatun bi sadaqin wa shuhudin wa bi waliyin li wajhi llahi taala karim ya ayuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ya ayuha annasu taqu rabbakum allati xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa baffa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allati tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kana alaykum raqiba wa huwa a'lamu bil muhtadin fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan uskun anta wa zawjuka al janna fa kula min ayhi shi'tuma inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa ataynahu fi dunya hasana wa innahu fi al akhirati lamina as-salihin xabiltu wa raditu wa hamidtu wa shakartu wa amsaktu bi ma'rufin wa sarahtu bi ihsan li wajhika al karim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wér na lool mel na ni kii maye bu waxee ba agsi ci wa innahu fil akhirati lamina salihina dafay yem su ko defee ki ñuy may wax li ci des wala mu wax ko ci wolof te mooy nangu naa may gi sant naa yàlla danaa ko téye ngir yàlla sunu borom mel na ni ku wax loolu ci wolof mu doy wallahu aalam. am na naar bu ñuy wax Abdul Wadood baayam da ko bindaloon ab laaj ni ko ku la ko tont mooy sab sëriñ benn bis mu ñëw ñaareem ànd ak ñeneen sëriñ bi xaadalawoo law maxtaaralawoo laaj leen ku ci yor téereb dalailul xayraat fekk Abdul Wadood yor ko te ci la defoon laaj booba bi ko sëriñ bi jëlee fekk ca laaj ba tontu ko jox ko te gisu ko ba mu delloo gis ko wax ko baayam mu ni ko dellul jébbalu te bul ñëwaat te bàyyiwu la mu def noona siiw na day mel ni li may xam ci biir nettali bi mooy kàttanuk sunu borom subhanahu wa taala kenn xamul fu mu yem naka noonu xam-xamam mbooleem li ñëw lépp wér na ni sunu borom xam na ko gis na ko te bu agsee noonee mu ko attee képp lay amee du ëpp du yées su ko defee ñun jaamam ñi war nañuy bàyyi xel loolu te koy ñaan ak mucc ak gërëm mbooleem ay dogalam wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadala wallahu mas na koo yónni moog doomi baayam bu ndaw Sidi Muhammad foofu dafay andiwut am na koo xam ne dañu rek Sëriñ Tuubaa xaadala wallahu maxtaar loo mas na koo yónni moog doomi baayam bu ndaw kon yow mi diglu xam ne laa jubloo wax am na koo xam ne Sëriñ Tuubaa mas na koo yónni moog doomi baayam bu ndaw Sidi Muhammad ci ak añ Makka waaye foofu daal andiwu fi tur te ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo mas na koo yónni moog doomi baayam bu ndaw Sidi Muhammad ci ak añ Makka jox leen xaalisu weccat ni leen bu leen ko tekki bu leen ko wàcc waaye fu ñu àgg bu ñu génnee xaalisu réew mooma la ñuy gis bu ñu fajee seen soxla jàll bi ñu delsee ba jox ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo mu génne ko muy benn dërëm mu jox ko Abdul Wadood ba tey ji ay sëtam dañu koy donnante ba mujj dañu ko def ay xaaj séddoo ko ku ne am ci dara siiw na. subhanallahi taala lii mooy barkeel fi mu ne daray Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo gis noonu nii lay barkeele waaye aka neexoon ki ko yor di sàmm lañu ko ca wax gis nga Abdul Wadood bu doon jéem a tekki loolu kon du gis dara naka noonu lépp lu ñu lay digal wala ñu la koy tere boo ko defee gis ni def ga dara boo ko bàyyee xam ni bàyyi ga dara wallahu alam. am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo tijji mboole mu tembulee ñëw benn mu xaw a mel ni ko soppiku ni leen dem leen ba ngoon ca ngoon nga mu woo leen ni leen xam ngeen sikku sëriñ
ñu ko ku ñu ci dimbale ñu jël. mu ni leen tàngoor ak wex ak naqari deret du sikku sëriñ. sikku sëriñ mooy ñàkk a jariñe. xanaa gisu leen ay xal mën naa xëy ni fu téet ab dëkk ba dara du fa des, waaye bu ngoon jotee balaa kenn fatu wuti ko njariñ laa ko waral. siiw na. kon li ñu war a xam mooy waxtu wu ne nañuy xool bëggu sëriñ bi, nañuy xool bëggu sunu boroom ci ñun ñu di ko def, bu nuroo lu ñaaw ci kaw ak bu nuroo lu metti ci kaw. ci loolu ci la sunu kaw di dem ba rafet doonte jubluwuñ ko. wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtarlawoo nee na ndaxam mamar moos daa am ci nit yàlla ya ko baax koo xam ni ma nga feeñ ca asal masrix gën gaa sori penku, juddoo fa màgge fa dund fa faatoo fa ñu sul ko fa te xamuñu ko. mu di ko def ba dikk ci réew mu ñuy wax maxrib dajeeg réew mu ñuy wax kajoor ci seen yar baag yeewu ga ñu fexe ba xam ko xamle ko. siiw na. gis ngeen Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo ab yar képp la tudd foofu akuk yeewu. moo tax ñun ñi war nañoo góorgóorlu ci ab yar te xam ni mooy li sëriñ bi gën a taamu ci ñun. wallahu alam. Sëriñ Madu Jaw Paxa Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo da koo mas a wax limal wàllu yi nga xam te boole ci sa bopp. nee na keroog la ko wóor ni wàllu la. nee na mu daal di rëdd ni Mut Jaw Paxa wàllu la. daal di rëddaat waneen rëdd ni Maam Ceerno wàllu la. mu ni ko faral woowu kooku ñoo bokk fu ñuy faye. mu daal di rëddaat waneen rëdd ni Cheikh Anta Gaawaan wàllu la. mu ni ko faral woowu kooku àjjana la bàyyi koo woon te fa lay dellu. mu rëddaat waneen rëdd ni Cheikh Ibra Fall wàllu la. mu ni ko faral woowu bu daje wutoon ak ñun jamono ju mu nekk moo koy atte. mu rëddaat waneen rëdd ni Cheikh ma Ndumbe Xabbaan wàllu la. mu ni ko faral woowu kooku murid saadiq la te murid saadiq moo ëpp doole wàllu. mu rëddaat waneen rëdd ni Alxaaji Malik Si wàllu la. mu ni ko faral woowu lu mu am ragal yàllaa ko may waaye du wàllu. siiw na. ci biir nettali bi da nga ci xame ni murid saadiq ak ragal yàlla ak wàllu ay tur lañu yu wuute. mel na ni itam neexute teqale ci ku dul Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo. ba tey li ñu war a jubloo xam mooy sëriñ bi ci lan la woote. dañuy fekk ni ci ak murid képp lay woote. kon nañu jéem a doon murid saadiq. yal nañu ci yàlla sunu borom dimbale ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo. am na ku ñuy wax Sëriñ Ceerno Siise bi mu gisee li kulli man bi ta'allaqa najaa min kadari dunya wa fil yawmi najaa da koo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo ndax loolu daa matale am ñenn la. mu ni ko képp ku sukk jébbalu. siiw na. loolu mooy gàttal gi. mel na ni kon li ñu war a fexee xam mooy ndax aju na ni ci moom bu wér bay dugg ci loolu. Sëriñ Moor Jobbe Jóob nee na bi ñuy nekk gànnaar Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo da ko daan wax moor ñun duñu ku ñu fi bàyyi ñoo fi bàyyee. siiw na. képp koo xam ni sunu borom subhanahu wa taala xamal na la dara war ngay roy Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo ci ni muy waxe ak ni muy defee. gis ko lii muy wax sëriñ bi da koo xool ba xam ni wax gi amal na ko njariñ, waaye bu fekkoon amulu ko njariñ du ko wax. xam na ni daa bàyyi ak njabootam ca gannaawam. du ñàkk xelam léeg-léeg muy xalaat fii ñu nekk wan waxtu lañu fiy jóge ak nu ñuy mujje. sëriñ bi di ko leeral ngir bëgg xelam dal rek bañ a am lenn lu muy sikki sàkk. gën a gëm itam ab sëriñam. bu loolu amee wa bashiril mu'minin wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtarlawoo mas naa laaj ay mag astaatan nu ngeen ko xame. ñu wax ko lañu ca xam. ñu ni jubluwuñu ci loolu. astaatan siin su tooy soosu mooy primi. siin su tooy soosu lu muy tollool ci limu abjada ñu ni ko junni lañu ci xam. mu ni leen bis penc lay xamle di ko misaal. bis penc boobu ngeen di dégg nga xam ni bu dikkee lu yàlla sunu borom bind dana ko teewe. nit ak jinne dara du ko wuute. ay kuréel lañuy def
bu ñu ca yeggee bu ci ne junni lay doon du ëpp du yees junni bu nekk kenn cay am set gu toll ni jug dem àjjana te jaarewul sawara kon góor lu baax na lool. li sëriñ bi wax xaadalawoo la maxtaar lawoo mbirum ëllëg la mbirum ëllëg kenn mënu koo xam ku dul yàlla sunu boroon ak ku mu ko xamal lii mu wax faaw mu am sotti na ba noppi li ñu war a def nag mooy li mu ñu mujj a wax te mooy góorgóorlu bu baax ci jëf ndigal ak bàyyi ay tere tey tuub waxtu wu ne tey ñaan wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaar lawoo nee na ñaari gétt yi rekk a fi nekk gétt gu ci ne junniy nag la junniy nag yépp dañuy xoox mooy dellu gannaaw bam des wenn nag woo xam ni gétt gi mënuñoo tàggoog moom boo fexee ba jàpp ko te rëccul la des ci gétt ga dana la fekk ci gétt gi nga xam ni moo nekk ci ndeyjoor di gétt gu baax gi julli juróom mooy nag wi dul xoox soo ko yeewee te rëccut lu bokk ca gétt ga dana ko fekk ci dara lu baax lu mën a tàggoog julli juróom amul boo téyee julli juróom te rëccut fu la baax nekk fu lu baax nekk dana la fekk ci gétt ka ja des fen mooy nag wadul xoox boo ko yeewee te rëccut fu lu bon nekk dana ko fekk ci ndax lenn lu bon lu mën a tàggoog fen amul siiw na am na waxtaan wu nuru wii lool la mu ca wax moo gàttal wii dañuy julli juróom mooy bopp jaamu yàlla yi fen mooy bopp mooy yàlla yi war nañuy góorgóorlu lu ñu man ci daw fen ak bàyyi julli wala alam. ku ñuy wax bëtool xumma bi mu faatoo Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na wan nañu ko mbiram ba tax mu doon ñaan yàlla ci moom ba ñu ni ko lii nga def tax na am na juróom-ñeent ak moom ñu texe ci ay mbokkam daal di leen lim wax ni bu ñu waxutoon ma wax leen ko duma leen ko wax mukk wér na kon xam nañ ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaan lawoo dadaa jàkkaarloog ña nekk barsax loolu lan lañu ciy jànge lu mel noonu lu mu la digal war ngaa xam ni mooy jëf jëgën waaye lu mu la tere war ngaa xam ni kenn waru koo def nañuy tuub tey farlu ci lu baax ndax soxna soosu bu fekkoon sunu boroom wanul sëriñ bi ay mbiram lan lay def foofa ndax néew na fi mu toll nii ñu mën a xam waa barsàq la ñu nekke moo tax lii ñu sëriñ bi di digal mooy li nga xam ni bu ñu duggee barsàq moo ñu fay jariñ di ñu musal ci mbugalum sunu borom bu ñuy topp suñuy xel nañuy topp ndigal tey daw tere yi wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo laahu maxtaaloo ne jamono ngi ñëw joo xam ni la cay musle danaa leen ko wax yéen ñii fi nekk ragal yàlla sunu borom te jaamu ko nangoo liggéey te ñimeeg wéet néewug bëgg te bërig muñ siiw na. Sëriñ Tuubaa daa la biir lool xaadaloo laahu maxtaaloo loolu moo tax du yem ci defar li teew day defar li teew bëgg a defar li ñëw xoolal waxeen wi bu baax mel na ni li mu toll moom wóor na ko bu wér defaru na waaye doyloowul loolu ma ngay xool ñuy ñëw ca kanam te ñoo di ñun ñii di leen laabir di leen xamal seen jamono nu ñuy mucce boo seetloo mbooleem li ñuy wax léegi ci yàqu-yàqu jamono ji lii Sëriñ Tuubaa xaadaloo la waxtaar loo wax képp moo koy saafara du leneen te it da nga gis ci biir nettali bi ni sëriñ bi xam ngi waxin doy na waar lool ndax nekkul naan nii la jamono ji di mel wala nee daa wax la cay musle képp yam ca wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas naa am ay taalibe yu mu wax ni def leen ñeenti xaaj wet gu ne am ñu fa toog mu jàkkaarloog ñu féete penku ni leen waa penku dama leen di laaj xiif lu ngeen xam ci li ko mën a faj ñu ni cell mu laajaat leen ko ñu ni ko lekk lañu xam ci li koy faj mu wëlbati ko ci wet yépp laaj leen ko ñu wax loola mu wëlbati ko toogaat ca digg ba wax ni man mii itam xiif xam ma lenn lu ko mën a faj lu du lekk ni ngeen xamee ni xiif dara mënu koo faj lu du lekk mbugalum bàmmeel itam dara mënu koo faj lu dul jaamu yàlla man mii nag suma boroom rabbal na ma ci adduna mbalaanum sutura moo xam ni ku fi nekk
muuru ci biir waaye mbalaanum bàmmeel boroom a koy rabbal boppam siiw na. sëriñ bi xaadala wala maxtaaloo boo gisee lu bari du jekki-jekki di ko wax, day am lu muy jiital. li ko waral xëy na daa bëgg mu gën a sax ci xel yi ak xol yi, ndax léeg-léeg ngay wax dara lu baax lool ki ngay waxal du ci jàpp dara wala am lu mu ci fàtte. waaye bu fekkee lu mel nii am na ci lu waaye gàtt ak takk dana am lu mu ci fàttaliku. naka noonu gis nga alxuraan ni mu doon wàcce benn xew-xew day xew sunu borom wàcce ca ay waxam, su ko defee kenn du ko fàtte wala dana yeex lool. ñaareel ba itam sëriñ bi taalibe yi màggal nañu ko lool ba jàpp nañu dara waru ko wëlbati. bu ñu ko gisee muy wëlbatiku yu bari yooyu danañ jaaxle lool, xam ni lii muy bëgg a wax lu rëy la, lu mat a diglu la. wallahu alam. am na ku doon sàkku Sëriñ Tuubaa xaadarahu laahu maxtaarlahu ñaanal ñaar ak juboo ci ab sëy. sëriñ bi ne ko téema leen a ñaanal ñu jub doog a juboo. yàq koo gis ci àdduna ñaar ñu juboo te jubuñu moo ko waral. siiw na. zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabata aydi nnaasi liyuziqahum ba'da allati amilu la'allahum yarji'un. day def sëriñ bi képp ku wax dana la tontu te la mu lay tontu lu lay delloo ci sunu borom subhanahu wa taala lay doon. saa su yëkkatee kàddoom seytaane day tiit, xam ni lu koy lor képp lay wax ak luy jëriñ xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. fi mu ne ñu bëri li ñu jàpp mooy jàmmi adduna akuk juboo mi ngi amee ci waxtaan ak naxtaan. déedéet, jàmm dëgg-dëgg mooy ak njub. fi mu ne ñaar ñoo gis ñu ànd te ak njub jiituwul, fa ñuy mujje mooy teqali ko. ndax li koy waral benn ñuy jëw wala ñuy fen wala ñu sàggene dara ci ndigali sunu borom yi. su ko defee bu leen di mbugal ci seen diggante lay soqi ko, ndax bàkkaar ba ci seen diggante la sababoo. wala yaslimu rabbuka ahada wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo nee na lu ma am bañ ab tubaab moo ma ko may. wér na lool. loolu daa mel ni day firi bayt wi xilaa u dawil ishraaki li qaada kulla ma rajawtu wa inni zo shukurin alal farx ci muqaddamat. ndax koo gis muy bañ ab tubaab yéefar la ci jublu. ku bëgg yàlla te muy dëgg du bëgg noonu bi yàlla sunu borom subhanahu wa taala. wallahu alam. am na ku doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo mu ñaanal ko mu am doom ku tudd Ibrahima. boobu sëriñ bi mi ngi gànnaar. bi mu agsee fekk mu nekk ci biir xayma bi di bind. bi mu ne asalaamaaleykum sëriñ bi ni ko waaleykum salaamu yaa aba ishaqa. ba mu delloo fekk soxnaam am doom ginnaawam ba ñu tudde ko ishaqa ngir la mu fa nekkutoon. siiw na. nettali bi bëri na ay wuute lool, waaye lépp li muy tegtale mooy lu am la. li ñu ci xame itam mooy kàttanuk sunu borom gi yemul fenn. innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. ba tey am na ñoo xam ni saa soo jugee jëm ci ñoom ngir xaajo fekk na mu faju bu yàgg nga door a mën a jug. li koy waral jige gu ñu jige sunu borom lool subhanahu wa taala. wallahu aalam. am na ñuy wax ni Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo fonkoon na lool ak tajwid ak waqfu yépp da ci daan taxaw. nee ñu bu daan jàng ba agsi ci doo mirra ci suuratu najmi dafay taxaw tuuti doog a wax fastawa. siiw na. ak tajwid mooy ni ko naari di jànge. loolu itam war naa tax ku nekk di ko jéem, boo ko mënul nga door a jànge na nga mane. fi mu ne am na ñuy wax ni xeeti njàngin wu ne am na jeexit bu bokkut ak moroom ma ci nit ki. te ñu xam ni noonee mu ko daan defe na la ko sunu borom bëgge. wallahu alam. am na ku wax ni bu masaane nekk ci ñooñ arab mel ni gànnaar siinum njàng lay jànge. bu nàkkee feneen mel ni fii ci réew mi di jànge siinum njàng. siiw na. am na ñu ni ba daana ko wax la comme lu mel ni ki wala daalina daana ko wax wala laalina nii ñu koy jànge ci réew mi. xëy na kon loolu di gën a dëgëral li ñuy wax ni réew mu nekk ci seenu làmmiñ lay jànge. nee nañu itam
juróom-ñaari njàngin yépp la jàngoon loolu da koo nuru yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee nañu ñun ñu masaana ñëw day wax ak ñoom ci seenu làmmiñ wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar lawoo mas na jàngulu ab kaamil ba ñu ca nekkee mu génn laaj leen fu ñu toll ñu wax ko mu ni leen sama làmmiñu bopp wii jàng naa ci junni kaamil siiw na am na ñu ni ci yéen la woon. lii mooy kawteef foo ko fekk am na lu muy leeral ci xel yi loo xam ni daa lëndëmoon fi mu ne Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar lawoo ni muy liggéey ci zahir ni lay liggéey ci baatin li tax ay waxam kenn waru koo yokk kenn waru koo wàññi ñëpp lay waxal buy wax mi ngi bàyyi xel nit ñi ak jinne yi ak malaaka yi ñi ko fekke ak ñiy ñëw ak ku koy weddi ci xol wala xel ginnaaw bu mu fasee jaamu yàlla gu wér subhanahu wa taala ak liggéeyal yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca la muy wax wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo daana faral a soppi turi wolof yi am na ko masa wax aw turam muy suuru saar mu ni ko Muusa Saar siiw na ci loolu ngay xam ni sëriñ bi daa donnu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama saahir ak baatin ndax yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama da daan soppi ay tur bu fekkee la muy firi nekkul lu ñuy taamu te it daneen xam ci nettali bi aw tur am na jeexee ci jëmm lool wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaloo nee na bu ñu jàng sama xasida yi ku koy xerawlu fa ngay faloo doo ko fekke waaye ku ciy dugal laneen fa ngay folli koo doo ko fekke waliyaasu billah siiw na. xerawlu mooy diglu ak teewlu su ko defee nañu xam ni xasida ak alxuraan ak hadis am nañu ak wuute lool te mat naa xam loolu moo di alxuraan sori na kaw lool ku nekk noo koy jànge noonu nga koy fekk ku ciy caaxaan muy sa caaxaan ku ciy dëggal muy sag dëgg naka noonu hadis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama day ñëw ngir leeral alxuraan ak fi ñuy jaar ba mën a yéeg ba xam bëggul suñu borom. xasiday Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo daa ñëw ngir takk la téye la saxal la ci bëggul suñu borom ak melo wa mu bëgg ku ni mel moo tax mu mel ni ku lay yar li ko waral ki mu jóge ci moom daa sës ci boromam luy jóge ci moom it noonu moo tax teggin yi ñu war a jox xasida yi moo war a ëpp yi ñuy jox alxuraan ci bu wér su ko defee li ëpp ci murid yi loolu yi duñu ko xam ba tax ñu bari di am ay lor ci àdduna te fekk lépp ak ñàkk teggin moo ko waral wala yaasu billahi taala fi mu ne ñëpp xam nañ ni ñuy warmaale alhaaji Mbàkke duñu ko warmaale Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo te maa ngi moom ku ci ne yor na ay loxo ak tànk li ko waral la nekk ca moom daa nekkul ci man naka noonu alquran ak xasida wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas naa ànd ak Sëriñ Hamsatu Jaxate ba ca àll ba booba mi ngi gànnaar mu tëdd muy bés ba mu yàgg am lu riir jóge ci asamaan jëm si fi suuf ba riir ma ëppee doole jëmmam mu sori wàcc fa sëriñ ba xaadalawoo law maxtaar lawoo ba loolu delloo fi suuf mu gis sëriñ bi raful deful dara mu door a del si sëriñ bi ni ko Seydina Jibril alayhi salaam la fi sunu borom yabaloon nee na nga wax li nga bëgg ñu defal la ko mu ni ko ëllëg bu ma fa ëppalewul ci yow bu ma fa kenn ëppale sëriñ bi ni ko tee ngaa wut li sa moroom yi di wut mu xamal ko ni loolu la bëgg xaw a mel ni ku mer sëriñ bi ni loolu jërul mel ba nga ko waxee la ko sunu borom def siiw na ci lii la ñuy xamee ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo jéggi na dayoo ci kàttan gi nekk ci moom ndax xam nañ ni malaaka léppam leer la ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam mi jiite ñu bari ci malaaka yi bu ñëwee ci melo wii ci sëriñ bi raful deful dara danañu xam ni li ko sunu borom man rëy na lool sëriñ bi foo ko fekk ci yàlla sunu borom lay sax moo tax day mel ni kàttanu yàlla sunu borom képp moo nekk ci moom lu yëngalul sunu borom mënu koo yëngal te sunu borom moo bind yëngu ak dal lu yëngatu moo ko yëngal luy dal moo koy dalal wallahu alam
am na ko Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo masa wax loo ci jublu booba day jàng alxuraan mu ni ko bëgg a dem àjjana mu ni ko xay na waaye bu dee ci sama xasida yi da nga ko am siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo sunu borom da ko may ci ay mbindam loo xam ni du ko wax ñu bari ngir bañ am kuy loru ci moom te fi mu ne lépp lu baax sunu borom da ko defal ci biiri mbindam wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo nee na sunu borom ab kerkeraan la bu amul fu mu yem loo gën di yéeg di gën di jëm kaw loo gën di jëm kaw di gën di baax siiw na. loolu mooy xam yàlla subhanahu wa taala ndax boo ko tàmbalee xam bis bu set day mel ni da nga xam lu bari loo xam ni boo doon jàng ba sonn du tax nga xam ko. xam-xam yooyu itam amul fu mu yem mooy li muy wax naan loo gën di jëm kaw di gën di baax te mooy loo gën di xam yàlla sunu borom di gën a daw tere yi di gën a góorgóorlu ci ndigal yi di gën a jige àjjana di gën a sori sawara noonu ba bis ba ngay jóge àdduna di tàbbi àjjana barsàq wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo mas naa wax soxna Maymunatu mu mag doomam loo am joxe ko loolu ci laa nekk siiw na. mel na ni loolu da nga ci dégg ni lu waay di digle da caa war a nekk ba noppi di ko door digle wa man ahsanu xawla mimman daa ila llahi wa amila saaliha wa qaala innani min al muslimin. koo gis muy digal kenn dara defu ko li ci ëpp da caa nekkul. ba tey lii Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo wax dañuy xamal ni joxe taxut a ñàkk wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wallahu alam. ñu ñëw ci njàngale mi ci fanweer bi soxnay barsàq bu leen Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo bu leen daa jàngal daa jiin da leen di wan ginnaaw jublu penku bu noppee ba ni leen man ngeen ko ñu ni ko waaw mu ni leen bu ma demee ba déggatu leen sama yuquk tànk ngeen riim siiw na. yuq mooy yur riim mooy jàng fi suuf ndànk. lii sëriñ bi di def danañ ci jànge lu bari loo xam ni bokk na ci góor war nay sori ay jigéen lu man ndax li ñu war a xam ñun mooy jigéen waxuma yaramam waaye léppam daa nekk xawra ju ñu war a nëbbulu waxinam definam tooginam jugéenam doxinam ku mel ni noonu boo koy xool wala ngay diglu kàddoom faaw nga ci bànneexu moo tax sori képp moo ñu mën a musal ci seen lor. fi mu toll jamono ji àgg na foo xam ni kenn jàmbatul lenn ci jigéen dañoo jàpp ni dañoo war di jaay di jënd wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wala alam. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo mas naa tomm ñaari tomm ni mawu ak fuuyu daal di teg loxoom ca benn tomb ba ni mawu mooy barsàq bërëb la boo xam ni ku fa dawalul dara da ngay xalam mawu ba bis penc ndax doo fa fekk dara. teg loxoom ca tomb ba ca des ni fuuyu barsàq lu fa waay yor lu mu bari bari da ngay fuuyu ak moom doo ca may kenn ndax xamoo kañ la bis penc di taxaw siiw na. lii ku ko gis da nga war a gën a farlu ci def lu baax te ñu xam ni Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo li muy wax lépp lu muy jàkkaar loola wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo nee na ngeen moytu tooñ ndax dana waral ñeent dana xañe jubaluk sunu borom inna allaha la yahdil xawma zalimin dana xañe ndimbalul sunu borom wa ma li zalimina min ansar dana waral itam mbugalum sunu borom inna minal mujrimina muntaqimun siiw na. nettali bii li muy tegtale mooy jëf ndigal baax na lool waaye bàyyi ay tere moo ko gën a baax gën koo metti teewul ku mën a boole ñaar yëpp mooy li war te mooy lu ñu digle wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo nee na wala takum min al xaafilina inda niyati ndax ina la alimun bi daati sudur wala takun min al xaafilina inda al xawli ndax xad sami allahu wala takun min al xaafilina inda al amali ndax innahu bima amaluuna bashir la ilaha illa allah siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaloo dañoo bëgg a jàngal
yéene ci sunuy jëf ak sunuy wax ko waral mooy sunu borom daa bàyyiwul dara waaye jaam bi mooy bàyyi dara lépp looy wax wala nga di ko def la nga ca fas rek la la yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala di defal moom it la lay fay saa soo dul bàyyi xel sunu borom ci say wax ak say jëf nag sa lépp bu doonul ak neen du ko sori wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa tomm ñetti tomm teg baaraamam ca tomb ba ca digg ba ni nit kii di dàq adduna mii ci kanam dee mi ngi nii ci ginnaawam di ko dàq te adduna mii muy dàq danaan mes dee mii ci ginnaawam ni ko nuus siiw na nuus mooy jàpp bu dëgër waxtu wu ne ak dundam day wàññiku te mu mel ni lu ko dul xam adduna itam li ngay wut boo ko amee moo lay xemmeem loola neen wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaara lahoo nee na li ñuy jàng ci téere yi lépp daje na ci worma ñett la worma sa digg ak sa boroom worma sa digg ak sa bopp worma sa digg ak say moroom. sa digg ak sa boroom lii worma ji mooy toppi ndigalam bàyyi tereem santub dogalam. sa digg ak sa bopp lii worma ji mooy looy bañ ñu di la ko nettalil bu ko def boo wuutee ak boo wéttali ko. sa digg ak sa moroom lii worma ji mooy loo bëggul ku la ko def bu ko def kenn te ku la ko def nga jéggal ko siiw na. lii mooy waxtaan wi dajale lépp koo gis ci gàttal mu am lu muy jàmbat loolee muy jàmbat bu ko xoolee fii gis saafaraam wallahu a'lam. ñëw ci fanweer beeg juróom benn Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar lahoo mas naa teg loxoom ci mbaggum Sëriñ Maxtaar Bintaloo ni ko bu ma leen wanee gannaaw mbaa du ngeen jaamu ay xeram mu ni ko Mbàkke kenn du la xam di jaamu ay xeram ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo ni ko bu ma leen wanaa gannaaw xam ngeen luy jaamu xeram mu ni ko xanaa nga leeral ñu ko. sëriñ bi ni ko bu ma leen wanee gannaaw ku sant sama sant wii wala kuy daraja woo sama daraja bu ngeen ko gisee tàggalikoog mbaxanaa ki dal raam jox ko seen hadiya kookee bu dee ndigali yàlla yi du ko jëfe tere yàlla yi du ko bàyyi yéen a ngay jaamu xeram te kuy jaamu xeram xam nga fu la sunu borom di booleeg xeram ba jëme mooy safaanub àjjana kon bu ma leen wanee gannaaw bu leen jaamu xeram siiw na. daa mel ni joxe hadiya ak màgga nit sëriñ bi daa bëgg ñu koy def ngir yàlla sunu borom te koy bañ a takk ci nit ki loolu itam mooy tax kenn duñu nax kenn fi mu ne nit ki ni mu war a sàmmee boppam ni la wala góorgóorlu bay sàmm kaneen léeg-léeg mu wóor la ni kii boo ko joxee alal da koy moye yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala kon boo yëkkatee alal jox ko ba day mel ni da nga koy dimbale ci ak moy naka noonu day mel ni boo koy màggal da nga koy soññ ci taqoolam nekk safaanu kuy jaamu yàlla sunu borom wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaaloo am na bis ca Ceyeen Jolof mu teg loxoom bu tedd ba fi suuf si ni ndaxam moos li dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ca Saalum ñu bëgg lu baax ñi ngi ni gàññi lu baax te leen picc ñetti yoon la ko wax. xam ngeen lu tax ñu ni ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ni lu baax dani duma ànd ak lu bon itam ni duma ànd ak lu baax sunu borom mi leen bind itam ni duma leen boole doomu aadama moom jug fas yéenee jaxase lu baax ak lu bon. xam ngeen lu baax ak lu bon nu mu mela ñu ni ko déedéet Mbàkke mu ni mi ngi mel ni nga wut sa ngunu mooy kaaf rabb ko ba mu fatt nga wut say muusi siiru dugal ca ba mu fees dell nga karkari ba am sa ginaar dugal ko fa ni da nga koy yar ndaxam moos boo ubbee muus yu ni jaww nga fay fekk ak i donc ni muus yi def ganaar gi ni la jëf yu bon yi di def jëf ju baax kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon. xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu dem mela ñu ni ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ni mi ngi mel ni ku ñuy coow ci bëri ay yére saa su summee ay yéreem sànni ca taal ba fu muy mujje ci rafle rek. xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mela sëriñ bi ni mi ngi mel ni ku am ngéddam
denc ci ay bukkeem bam fees mu kër baam ab gàttam ni da koy yar ndaxam moos bu ubbee bukk yu ni jaww yu bari la fay fekk ak gàtt yu ñu rey nu bukki bi di def gàtt yi ni la jëf yu bon di def jëf yu baax yi kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon xam ngeen lan mooy ngéddile ñu ni ko déedéet sëriñ bi ni mooy xol bi xam ngeen lan mooy bukki yee ñu ni ko déedéet mu ni mooy jëf yu bon yi ngeen di def xam ngeen lan mooy gàtt yee ñu ni ko déedéet Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo ni mooy jëf yu rafet yi ngeen di wuta def bu ngeen bëggee ay gàtt na ngeen rey seeni bukki yi nag li ñuy bari bari génn jaasi tuub ju dëggu mën na leen a faagaagal bu ngeen reyee seeni bukki nag ba benn bukki nekkatu fi gàtt yi moom fu ñu fore lekke fa naane fa dong lañu bëgg siiw na loolu sëriñ bi wax boo ko seetloo da nga xam ni ci daw jëf yu bon yi ci la ñuy rawante koo gis muy farlu ci jëf yu baax yi te du bàyyi jëf yu bon yi daanaka day sonal boppam ci ni mu leere ci biir waxi sëriñ bi loolu itam teewul ñu war di farlu ci jëf lu baax doonte dañuy mooy yàlla itam ndax sunu boroom nee na innal xasanaati yushibna sayyi'aat lu baax day far lu bon waaye bu fekkee loo def ci lu baax ñu fare ko lu bon looy am wala iyaasu billahi wallahu alam am na bis Sëriñ Tuubaa xaadal wala maxtaaloo woo mbooloo mi ba ñu ñëw mu ni leen tuubi leen te dem jaamu ji yàlla sunu boroom ba muy ñetti yoon daal di ubbiwaat bu waxtu wa delsee ci ëllëg sa mu ubbi ni leen kaay leen ma firil leen seen baati démb ya li tax ma ni leen tuubi leen mooy bisa ngi ñëw muy yowmal xiyaam da ngay gis nit muy daw di daw ba malaayka taxaw fi kanamam ni ko diw looy daw tee ngaa taxaw mu ni ko dama gis ci sama kanam lu raglu lu xesew te lu ma daw bëgg koo sori mu gën maa jige malaayika man ni ko kon baye boo taxaw ndax loolu mooy jëf janga daan jëf ba nga nekkee adduna la leen mënoon a teqale mooy tuub te fii du bërëbub tuub yéen a bokk fu ngeen jëm muy safaanub aljana tuubi leen bale leen looloo dal li tax ma ni leen jaamu ji leen yàlla mooy bisa ngi ñëw boo xam ni da nga gis nit muy daw di daw ba malaayka taxaw fi kanamam ni ko diw looy daw te ngaa taxaw mu ni ko dama gis kër yu rafet yu taaru yu xeeñ lu neex te lu ma gën a daw ngir bëgg koo jige mu gën maa sori malaayika ma ni ko kon baya boo taxaw kër yee mooy la ñuy fayee ña doon jaamu yàlla ci àdduna ba nga nekk àdduna nga ca mënoon a am la ca mënoon a may mooy jaamu yàlla fii nag du bërëbub jaamu yàlla baya boo nga taxaw ndax feedu sa kër kon jaamu ji leen yàlla bale leen ne looloo dal siiw na sëriñ bi daa bëgg ñu xam ni sunu boroom daa xas atte ni jaamu yàlla mooy yóbbu nit àjjana mooy yàlla mooy yóbbu nit sawara moom it fasu ko yéenee teet bi nee na itam ku koy fas yéenee teet bi dana sonn taiba man arada an yanxudama abramuhu man dayfuhu lam yudama nañu farlu ci ñaar yi mu ñuy digal te mooy tuub ak jaamu yàlla sunu borom képp ku génn àdduna ba gis doolee tuub ak def lu baax doo bëgg lu dul ñëwaat àdduna ba sax ci ñaar yooyu nañu moytu lu bon sunu kem kàttan te xam ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo li muy wax lépp waxeenu koy gis la wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo am na bis mu woo seex si ni leen taalibe yi juru leen jëndu leen jàpp leen ci tooli xare duñu seeni jaam taalibe yi ay sàmm rekk ngeen ab sàmm nag bu xëyee di sàmm dees na ko bindal ñaari raa bu mu réer bu mu ruur ku fexe ba say taalibe réeruñu ruuruñu yawmal xiyaam ci santante ngeen di mujj waaye ku sàggan ba say taalibe réer wala ñu ruur yawmal xiyaam ci jàppante téere baat ngeen di mujj siiw na moo tax sëriñ bi ak taalibe bi ku nekk war nay seet la ko war ci moroomam mu di ko def sëriñ bi digle lu baax tere lu bon
ginnaaw bu ja saxee moo ko war taalibe bi lu ñu ko digal mu daal di koy def lu ñu ko tere mu daal di koy bàyyi moo ko war wallahu aalam. ñu ñëw ci bu ñeen fukkeel bi xaaj bu njëkk bi jeex. Sëriñ Tuubaa xaadala wala maxtaaloo nee na bu ngeen xamoon fa ma jëlee sama xasida yii da ngeen ko fonk wuutewul ak may dagg samay cër di leen ko jox. siiw na am na itam ay nettali yuy feeñal kafe mooy deretam lu mel nii boo ko déggee li nga ci tegtaloo mooy sëriñ bi xaadala wala maxtaaloo day seet loo xam ni bu ko waxee ci màggal yow mi koy dégg mu wóor la ni loolu màgg na muy waxe foofa ngir nga mën a màggal li mu bëgg nga màggal ko ak ngir nga mën a dégg li muy wax dëgg-dëgg. fi mu ne bu ñu waxoon lii mooy kawaruk Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo xel du xalaat di ko teg fi suuf wala nga koy def nenn naka noonu la mbind mii ñuy jàng wallahu aalam. Yeah.